lan moo ñu boole woon ñun waa Yewwi Askan Wi dañu wax ni boo génnee préambule bi gi ñu wax ak li taxoon ñu daje dañu génne woon ñetti étape yu am solo bu njëkk bi mooy élection locale li ñu waxoon ci élection locale yi mooy dañuy présenter benn liste dong ñun waa Yewwi Askan Wi ma fàttali ni balaa ñuy dugg ci Yewwi Askan Wi dañ ko yaataloon waxtaan ak ñëpp yéen ñëpp seetaanoon ngeen jamono jooju yàlla def nag mujjul sotti ñenn ñi génn taxawal Wallu ñenn ñi des daal di taxawal Yewwi Askan Wi Yewwi Askan woowu moom laay wax li ko tënk li tënk ñi ko bokk mooy benn liste la ñuy présenté ci élection locale 23 janvier 2022 parti bu bokk ci coalition bi rek jël na engagement ni moom du présenté wala du jàppale beneen liste bu dul liste coalition Yewwi Askan Wi que parti bu nekk nag dina def kéem kattanam pour ñu gagner élection locale yooyu loolu mooy li ñu waxante woon ci élection locale ñu woy ba léegi ne lan moo ñu tënk ci élection législative ñu ne bu ñu eggee ci élection législative dinañu wéyale dynamique unitaire bi mooy coalition bi dinañ ko continuer téye daa di fexe ba am benn liste dong nag bu ñuy demee ci élection législative yi te bu ñu yàlla mayee ñu gagné dinañu defaraat assemblée nationale delloo si waat réewum yoon muy état de droit li nga xam ne mooy liberté yi mooy sañ-sañu kenn ku ne ci li yoon maye ak lépp li nga xam ne ay loi la yoo xam ne wote woon nañ ko ngir tënk Sénégalais yi dinañ ko génne ci Sénégal waaye dinañu wote aussi ay loi yoo xam ne lim nañ ci lu bëree bëri loo xam ne xajul fii ci waxtaan bi ñu ne lii moo ñu tënkoon ci élection législative ñu dem ba ci biir mu am lu bees lu ci feeñ mooy coalition Wallu bi nga xam ne jotuñu woon déggoo ci élection locale yi ay contact am waxtaan am ñu far mujj déggoo nag ni li ñu manqué woon ci élection locale yi dañu bëgg a dabu ci élection législative yi looloo andi intercoalition Yewwi Wallu waaye maa ngi des ba léegi ci Yewwi Askan Wi ñu ne pour élection présidentielle lan moo ñu tënk dafa am solo parce que accords yi may wax yépp nag gannaaw conférence de presse bi parce que lu coalition Yewwi Askan Wi décidé woon la bu yàgg waaye campagne bi tënkoon ñu lii lépp dinañ ko rendre public ba sénégalais bu nekk xam lan moo ñu tënk parce que ay gor suñuy daje ci politique bay def accord dañu war a am seede sa seede gi mooy askan wi ba ëllëg ku wor wala nga def naka sudul noonu askan wi xam ni ah lii de la gaa yi waxante woon moom lii la def ñu ne kon pour élection présidentielle bi dañuy bàyyi coalition bi continuer exister waaye terewul kenn ku nekk am sañ-sañ ne man nag kat dama bëgg a nekk candidat ci élection présidentielle bi parce que xam nga élection bu nekk ak réalité am élection locale ak élection législative élection wu raw gàddu la tasaare doole opposition bi baaxu ci élection présidentielle nag la ñuy wax ni c'est le rendez-vous d'un homme évidemment accompagné par une équipe dajale entre ab nit boo xam ne ab écurie moo ko ngemb sol ko xalaatal ko yor cumikaayam ak lépp ak askan wi te daje gi li ko war a lal mooy programme bi muy présenté askan wi moo tax élection boobu bokkul ak ñaari jiitu moo tax ñu ne bu dee ñëpp tënku nañu daje nañu waxtaan ne ah ñun de Yewwi Askan Wi benn candidat dong la ñu bëgg a am ba tey baax na ñu nangu ko waaye bu ñu demee ci élection présidentielle
Massamba ne damaa bëgg a nekk candidat Mademba ne damaa bëgg a nekk candidat am na sañ-sañ wi waaye loolu tasul coalition bi dañ koy bàyyi mu continuer di nekk ñu de boole ci suñu doole nag pour mën a superviser ensemble élection bi parce que xam ngeen ni élection lu jafe-jafe gérer la ci benn kuréel politique donc ndax am na plus de 15 000 bureaux de vote ci Sénégal ak yeneen waxuma la nag fichier électoral bi inscription ak leneen ñu ne kon dañuy bàyyi cadre bi mu doon benn cadre unitaire boo xam ne benn ñooy bokk saytu élection bi ba njuuj njaaj du ci am ñaareel bi dina am loo xam ne dañ koy tënk ci programme minimal mooy mu am ay poñ yoo xam ne yu am solo la yu ñuy bokk ñun ñëpp nangu ni ku fi yàlla tànn rek ci ñun mën nga am leneen ak leneen ci sa programme lu ci yokku waaye poñ yi mënul ñàkk ci réforme ci wàllu institution ci wàllu économie ci wàllu social yoo xam ne dañ koy tënk bu dee loolu am na nag muy kayit bu dëgër boo xam ne moo ñu tënk ñun ñëpp te askan wi seede ko lañ ciy teg nag ni bu dee kenn ci ñun gagné na dès le premier tour wasalaam waaye bu loolu amul bu deuxième tour amee kenn ku ne ci ñun dina jàppale ki nga xam ne moom la yàlla yóbbu au deuxième tour ci base nag programme minimal bi nga xam ne moom la ñu tënk pas rek moo ma neex wala waa ji il faut mu jóge fi waaye ci base programme boobu lii mooy accord bi nga xam ne accordu Yewwi Askan Wi la dinañ ko publier askan wi yëpp gis ko mu des nag intercoalition Yewwi ak Wallu lan moo ñu tënk Yewwi ak Wallu xam ngeen ni bés bi ñu waroon déposer liste yi ci boppam dimanche boobu su ma juumul le 7 mai bés boobu ci midi la ñu jot a am accord na waxtaan bi guddoon na xawoon naa jafe waaye négociation politique moo ni demee ba ñu waxtaanee la ñu déggoo ni loolu la ñuy tënk mooy ñaari coalition yi dañuy ànd présenter liste unique ci département yi muy biir Sénégal muy diaspora liste unique mooy département boo jël benn rek ci coalition yi mooy porter liste bi waaye ci biir liste bi su dee ñaari candidat la ñuy war a présenter benn bi dina doon bu Wallu benn bi doon bu Yewwi Askan bu dee Wallu moo ko jiite bu dee safaan ba benn Wallu Yewwi dina jiite Wallu topp ci ñu doxalee ko noonu waaye nag coalition bu nekk dina am sañ-sañu moom présenter liste nationale am bu bokkul ak liste nationale beneen coalition ba loolu mooy li ñu tënkoon également ci li ñu àndal waaye dañu ne li may wax dafa am solo ñaari coalition yi li ñu jël ci engagement mooy benn kenn ku ne di nga respecter quota bi nga wax ak ñi ka ca des parce que xam ngeen suñu xasee ba déggoo coalition bu ne yaay dem direction générale des élections déposer liste ba mun ngaa dem ba foofu soppi liste ba fu coalition beneen bi waroon am benn nga changé ko def fa sa coalition ñu ne donc premier bi mooy ñaar ñëpp jël nañu engagement ni dinañu respecté quota yi ñu déggoo te loolu ma seede ko fii ni kenn ku nekk respecté na ko ba mu mat sëkk war amu ci ñaareel bi ñu waxoon mooy bu ñu xasee ba dugg assemblée dañuy créer benn groupe parlementaire boo xam ne bu dee yàlla may nañu majorité li may wax dafa am solo de parce que ñëpp xam nañ ne assemblée balaa nga fay mën a def li nga bëgg a def dëgg nga yor majorité fi mu ne nii nag amaguñ ko ñàkkaguñ ko foofu laa ci yem kenn amagul majorité assemblée bu soobee yàlla le 14 septembre dinañu xam ku am majorité ak ku ko ñàkk waaye li wér ba wóor mooy majorité kenn du ko am Sénégal ndax majorité benn député du majorité on ne gouverne un pays ne peut pas l'équilibre d'un pays équilibre réew mënul tënku ci benn nit benn député moo tax ak fu ñu munti jaar suñu amoon majorité de 10 députés sax amuñu majorité waxuma laa benn député kon
ñu ne bu dee am nañu majorité benn groupe parlementaire boobu ñuy def bu dee am nañu majorité wax ji dama bëgg mu leer de bu dee am nañu majorité loolu tubaab day wax condition la woon benn groupe parlementaire bi ñu bëgg a def dina am ay réformes yu am solo yoo xam ne dina ko def ci base programme minimal commun de législature mooy li ñu tënk ñun ci ay loi ñu bëgg a voter waaye ñu tënk ñun également ci ay commission d'enquête parlementaire yoo xam ne bëgg nañ ko samp ñu ne it ñaari coalition yi bu weesoo loolu nga xam ne biir assemblée la parce que biir assemblée dañu ne ñaari coalition yi na ngeen ma déglu bu baax askanu Sénégal dañu ne ñaari coalition yi jël nañu engagement ni à ne faire aucune compromission législative avec le pouvoir avant et surtout après les élections loolu dafa leer de mooy benn ci coalition yi du dem di négocier ak nguur gi moo xam avant waaye surtout après bu ñu falee ba noppi kenn du négocier ak nguur gi groupe parlementaire opposition ferme lay doon pour ne pas dire radical loolu mooy li ñu déggoo woon loolu nag du ci benn fan du ci benn weer waaye durant tout le mandat lay doon loolu la ñu waxante député yi ñu am assemblée nationale moo xam lu Wallu am wala lu Yewwi am amu ci benn ci ñaari groupe yooyu boo xam ne dina dem di négocier ak Macky Sall loolu accord la boo xam ne mi ngi nii te ñaar ñëpp dañ ko signé te bii dinañ ko rendre public ñu ne bu weesoo loolu nag kenn ku ne am nga sa sañ-sañ parce que accord bi ñu def accord élection législative la woon point barre foofu la yem bu loolu weesoo nag kenn ku ne nooy tojee sa bopp jënax yow yaa ko xam loolu la ñu waxtaanoon su ngeen gisee ma jël temps pour leeral li dama bëgg askan wi xam lan mooy lu ñu tënk ñun suñu biir Yewwi Askan Wi waaye ñun ak Wallu également élection ñaari